kon aaya bi kon bismillahi rahmaani rahim boo àndee ci boo toppee ñu ne mooy aaya bi njëkk ci Fatiha moom nag bu dee tekk bu ñu koy tekk ci wolof li muy tekk rek mooy ci turu yàlla laay tàmbalee waaye la ngay def nag moo koy firi booy jàng boo ne bismillah mooy ci laay tàmbalee sama jàng booy toog boo ne bismillah mooy ci laay tàmbalee sama toog booy rendi noonu muy ci lay rendee booy naan noonu arrahman mooy yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande ju matale ji nga xam ne amul xej jëg seen ci àdduna loolu mooy rahman arrahim mooy kay aji yor kay aji yërmande ji jagoo ne ko gëmoon te daan ko topp ba àllaaxira mooy arrahim mooy yërmande ji nga xam daa jagoo daa am ci ñu muy jëm bàyyi ñu ci des mooy arrahim rahman moo gën a yaatu boo ko moo loolu lay tekk muy bismillahi rahmaani rahim li muy tekki rek mooy ñu ngi ko faral di firee rek ci tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf mooy lu may def yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ji yaatu ci àdduna matale kàpp julli ñeeg yéefar yi ci jàmm ak wërsëg xéewal ñëpp la ci baasale waaye yàlla moom mi ar rahim mooy mi nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñi ko gëmoon te daan ko topp ñu ko ñun jullit ñi ñooy la fa yërëm ak a jéggal kon mooy tàmbalikaayu saar wi mu teg ci alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu mboolem xeeti cant yi di ñeent wala nga ne mboolem xeeti cant yëpp rek lillahi ay sax leen ñeel yàlla mu yàlla leen jegoo rabbil alamin yàlla mi buuru mbindeef yi mbindeef na bu ko waxee mooy lu dul yàlla rek mbindeef la alhamdulillahi rabbil alamin foofu dañ ciy wute ci ne benn suñ boroom moo ko wax sant boppam ngir moom rek moo mën a sant boppam cant ga yàlla ci moom moo tax mu njëkki sant boppam nag digal jaam ñi ñu sante ko noo nii mu waxe ngir xam ne ne sant ga yàlla ci moom moom rek moo ko mën a defal boppam mu defal ko boppam nag digal jaam ñi bu ko bëggee sant ñu war koy sant te koy waxee noonu moo tax am ñoo xam ne noonu ñu ko déggee am ñoo xam ne dañ fay nettali ne xuulu boo ne bismillahi rahmaani rahim da ngeen nettali mooy da nga fay nettali ne alhamdu wax leen ne cant ya ñeel na yàlla rabbil alamin mi burum mi def yi loolu lay tekki aaya bi topp di arrahman arrahim moom leerloo nañ ko ci ginnaaw mooy yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ji yaatu ci àdduna daj kàpp amul xeej ak seen arrahim yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ji nga xam ne tey jegoo ñeel yem ci jullit ñi ak jullit ñi ko daan gëm ak topp arrahman arrahim ba ñu topp muy maliki yawmi diin may buurub bisu pay ba mu bis penc may buurub bisu pay ba ndax bi mu nekk àddina moom yàlla mooy benn buur waaye àddina buur yi am nañ fi am na ñoo xam ne nangu dañ woote woon ak ni ñoom ay buur waaye boo léegi yomal xiyaam na moom yàlla rek moo nguur moom rek moo fay doon buur te mboolem ñëpp ay nangu nguur ka ne moom rek moo ko moom ndax day wax ne li ma leen mulkul yow ana kan moom nguur gi tey ñëpp ne seetlu lu man ñeent fukki at kon lillahi al-waahid al-qahhaar nguur gi ñeen la yàlla mi nga xam ne mooy kenn tey aju nag kon maliki yawmi diin di ko Warsh boo ko toppee mooy kay buur li muy tekk mooy kay buur bisu pay ba bis ba nga xam ne ci lañ fay nit ñi ku def lu baax mu fay ko ku def safaan mu fay ko am ñu jàng maliki yawmi diin kay aji moom bisu pay ba mooy ka nga xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam moom mbir mépp dañ koy delloo moom lépp kenn du ko moom dara de su askan kenn dara lépp yàlla ko moom ndax ñëpp koy nangu foofa bu di ci àddina yàlla moom lépp waaye am ñoo xam nanguñ ko bu yomal xiyaam nag ñëpp ay maase nangu ne yàlla rek moom mbir ma yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah ñu wokk loolu foofa lay leer mooy maliki yawmi diin aji moom bisu pay ba boo ne maliki yawmi diin mooy doon may buurub bisu pay ba maanaam yi sorantuwul waaye am na tuuti ak wuute nag moo tax ñenn ñi di gënal njànginu di jàpp ne bee moo gën a mat muy njànginu maliki bi firi buur bisu pay ba ndax képp ku doon buur moom la waaye du képp ku moom doon buur am ñoo xam dañ ne maliki yawmi diin moo gën a mat ndax moo gën a ëpp araf te ginnaaw addis sax ci addis ne alxuraan araf boo jàng fukki teeba nga ci am kon bi maliki mu ëpp araf maliki waaye loolu wuute gu am solo lool aay bi topp mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka yow dong kot na'budu la ñuy jaamu
wa iyyaaka yow dong kot nasta'iin la ñuy sàkkoo dimbandikoo. loolee tekki moom leer na. ba ci topp muy ihdina yàlla na nga nu gindi, yàlla na nga nu gindi ñaan la siraata yoon wa almustaqim ay jub xocc siraata alladina yoonu gaay ñi nga xam ne an'amta xéewale nga xalee ci ñoom ci gëm yàlla ak jëfale santaane ak rafetal ak jaamu la ak rafetal jaamu te mooy yonente yaag siddiqun yaag suhada ak saalihin ya walaak ma allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqin wa shuhada wa saalihin ak suhada ya ak jullit ñëpp sax. ghayril maghdubi ñu bokkut ak ña nga xam ne mere nañ leen muy te muy yahud ya ñu mere yàlla daal seen kaw taqoog ñoom muy yahud ya wa dallin du caaga te it du ñu way sànku ña ñu bokkut ak yoon way sànku ña itam te way sànku ña mooy nasaara mooy nasaraan yi. kon ci firim baati saar wi man sa ko tekkee noonu. tënkaat mu beru muy alhamdu mboolem xeeti jant yi di ñeent ndax cant jeex mënta génn ñeent yi ñu ko sëriñ bi jàngale woon te lépp ci yàllaa ko jógoo mooy benn yàlla sant boppam men alhamdulillahi rabbil alamin bi wax ni wala jaam bi sant yàlla bari yàllaa ko wax moo la defal lu tax nga di ko sant wala yàlla sant jaamam nga xam ne ñaamal abdu yooyu mu wax ci yonte yàlla Ayyub ak yonte yàlla Suleymaan ci moom lay dellu ndax moo leen sàkk wërsëgal leen kàttanal leen bañ mën a def ñu koy sant kon moom sant gi dajale sax mooy jaam bi sant moromu jaam ma defal la dara nga di ma sant ci yàlla lay dellu yàllaa ko ndax moo ñu bokk sàkk kàttanal ma tawfiixal ma ma mën laa defal loo may sant kon lépp ci yàlla lay dellu moo tax ñeent di man soo ko firee alhamdu moo dem xeeti cant yi di ñeent ko sëñ bi firee woon wala boo nga ne alhamdu wax leen ne boo dem xeeti cant yi di ñeent lillahi ñeen la yàlla allah nag ñu ko waxee mooy buur bi mooy ku yelloo jaamu ku doylu war a fépp ak ñëpp ak lépp te fépp ak lépp ak ñëpp aajoo na jëm ci moom kooku mooy allah wala nga ne rek allah mooy ki yelloo jaamu tege ca dëgg moom loolu mooy allah ñu koy tuddee bu dee ci wolof ñu koy wax yàlla. kon xuudu alhamdulilah wax leen ne boo dem xeeti cant yi di ñeent wala nga ne alhamdu xeeti cant yi di ñeent yëpp boo dem xeeti cant yi di ñeent yëpp lillahi aji ñeel la yàlla mi nga xam ne moom rek yelloo jaamu rabbil alamin muy buur mbindeef yëpp. rabb bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne moo sàkk nit ki di ko wërsëgal di ko toppatoo di ko dundal di ko rey la mooy rabb rabbil alamin buur mi defi arrahmaani rahim arrahmaani yàlla mi aji xéewal yu yaatu yi daj kàpp amul xeej jeg seen ci àdduna arrahim yi yàlla mi aji xéewal yi nga xam ne day jagoo ci jullit ña muy dem ci jullit ña képp ñoo ko gëmoon daa ko topp ci àllaaxira maliki yawmi diin may buur bisu pay ba muy bis penc wala boo nga ne maliki yawmi diin boo jàngee noonu muy aji moom bisu pay ba iyyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu wa iyyaaka te yow dong nasta'iinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo daal di ñaan nag ihdina yàlla na nga lu gindi as-siraata yoon wa muy teg ñu ci yoon wa al-mustaqim ay jub xocc siraatal ladina yoonu gaay ya nga xam ne an'amta xéewale nga aleen ci ñoom ci gëm yàlla ak islaam ak ihsaan ghayril maghdubi ñu dul ña nga xam ne mere nga leen ñu bokkut ak yoonu ña nga mere muy yoonu gaay yooyu la bokk ñoom ña nga xam ne dañ leen mere muy yahud yi dafa baa'u bi ghadabin ala ghadab wala daalliin te du caagane way sànku ña mooy nasaraan yi yahud yi suñu borom da leen mere waaye nasaraan ñoom dañoo sànku yahud yi suñu borom da leen mere mooy dañoo xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk jénge yàlla ci tey nasaraan yi nag ñoom ci réer lañ nekk. kon ci tënk ci fiiriwaat baat yi ci wolof manis la koy tekkee noonu li ci mën a jàngat ak li ci mën a jëlee ci njëriñ moom saar wi mooy fi mu tàmbalee rek alhamdulillahi rabbil alamin suñ borom mi ngi sant boppam di ko kañ di ko tagg foofu mën a si jàngat ñenn benn suñ borom dañoo xamal niñ ko war a sante ba noppi daal ñuy togg jëf muy sant ñu waral ci ñun ñu sant ko ndax bu fekkee ne xamaluñu ko duñ ko mën a xam ndax sant nga yella ci moom rek moo ko mën a defal boppam moo tax ñenn ñi ko alhamdulillahi rabbil alamin
yàllaay sant boppam nag waaye da koo def ngir sant gi boppam gi yàlla moom rek moo ko man bi mu ko defee ba noppi nag ginnaaw daa bëgg jaam ñi sant ko mu wax leen bu ngeen mu bëggee sant gu yàlla ci man wax leen lii moo tax ñenn ñi du ko firi alhamdulilah wax leen ne tey itam sant gi yàlla sant boppam foofu itam te bu dee ci alxuraan mu tere nit ki màgg tàgg boppam ne faatu sakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa loolu dañ koy leerale rek ne di tax mu tere nit ki tàgg boppam tere gi mooy doomu aadama laa doyadi te ki muy gën a tere gi ci ki muy jëm mooy gaane buy tàgg boppam mën na koo jural aaw gis boppam wala ngan ci muy def jàpp ne moo leen gën kon kuy nga xam ne moom soppi ko mën na koo dal bu tàggee boppam ci mel nu mu war a mel koo war a tàgg boppam koo war a tere muy tàgg boppam muy min def mu defarul waaye bu dee ki nga xam ne moom ak soppi ko dam ci moom lépp ak mat na mel suñ borom tàgg boppam lu ñu sant lay doon te lu jaatu lay doon li ñu wax ci hadiis bi doon juñ ci ginnaaw mooy fi ñu ne julli faatiha des na ko tuddee julli mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci hadiis boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ciy wax ne hadiis boobu daanaka kutubu sitta ñëpp nett lañ ko ba mu des Buxaari ak Ibnu Maaja mooy daa wax ne suñ boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci hadiisu qudsi ne suñ boroom nee na damaa seddale julli fekk faatiha ko tax di wax sama digganteeg sama jaam def ko ñaari xaaj benn xaaj bi maa ko moom benn xaaj bi sama jaam mee ko moom sama jaam bi nag lu mu ñaan ma jox ko ma may ko daan ne sama jaam bi bu waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin muy aaya bu njëkk bi ci faatiha boo toppee ñu ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci faatiha ñooñu sax bokk nañu sukkandikoo hadis bii bokk nañu sukkandikoo ndax dañ ne suñu koy wax dane alhamdulilah tàmbalee bu fekkoon ne bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci woon ci lay tàmbalee bokk nañu seen sukkandikukaay te ngirum Malik loolu lañ ànd muy bokkul ci faatiha bismillahi rahmaani rahim aaya bu njëkk mooy alhamdulillahi rabbil alamin waxoon nañ ko ci ginnaaw léegi mu ne dama ko séddale julli fekk faatiha dama ko séddale def ko ñaari xaaj sama diggante sama jaam suñ borom ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy nettali muy hadis bu wér di hadis kursi ne sama jaam bu ne alhamdulillahi rabbil alamin neen suñ borom day wax ne neen man yàlla damay wax ne sama jaam bi tàgg na ma mu dellu wax ne arrahmanir rahim ma ne kañ na ma de sama jaam bi de kañ na ma sama jaam bi daal di waxaat ne maliki yawmiddin wala maliki yawmiddin ba tey neen ma ne sama jaam bi ne màggal na ma teddal ma mu ne yooyu yàllaa ko moom mu ne iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ne ma ne bii de moom maag sa si borom ne bii de moom maag sama jaam bi ñoo ko bokk waaye sama jaam bi li ma ñaan danaa ko jox muy iyyaka na'budu yow dong lañ jaam iyyaka nasta'in yow dong lañ sàkko dimbandikoo mooy la kon jaamu gi daa war jaam bi muy jaam gi da ko war yàllaa ko moom sàkku ndimbal gi nag jaam bee ko moom di ko sàkku ci yàlla moo tax yàlla ne bii moom sama diggante ak sama jaam bi la aay bii waaye lim ñaan danaa ko jox muy sàkku bi muy sàkku ndimbal daa ko dimbale ndax jaamu yàlla balaa aw yoon wala ñu nangu ko faw yàlla ciy dimbale nit mu ne bu waxee mu dellu wax ne ihdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin suñ borom daan ne lii itam sama jàmbee ko moom ak ñaan la ko xam ne jàmbee koy ñaan waaye lim ñaan danaa ko may mooy hadiis boobu tàmbalee ci annahu qaal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu taala qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni fa nisfuha li wa nisfuha li abdi wa li abdi ma saal yaqulu al abdu alhamdulillahi rabbil alamin yaqulu lahu taala hamidani abdi يقول العبد الرحمن الرحيم يقول الله تعالى أثنى علي عبدي يقول العبد مالك يوم الدين يقول تعالى مجدني عبدي يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين يقول الله تعالى في هذه الآية بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يقول الله فهؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل kon hadis bi bokk na ci bu am solo la xam ne jàngate na ci ñaar mooy ñenn yi dégg na ci ne kon bismillahi rahmaani rahim bokkut du aaya ci faatiha dañ ko ci def rek tàmbalee ko ak barkeeloo ko waaye bokku ci
dafa ci bokkoon kon buy tàmbalee wax saaru bi séddale kon bismillaahi rahmaani rahiim tàmbalee alhamdulilah tàmbalee. hadis boobu ci lañu jàngate itam ne kon fatiha farata la ci julli dana ko dëgëral dana gën a dëgëral loolu ndax julli suñu borom fi julli la ko tudde kon li muy tekki ak julli la ko tudde kon day wane ne fatiha balaa kenn ak julli kenn demat faaw nga jàng fatiha ndax am solo gu am solo ak dëgër gum dëgër ci julli ak doon gum doon kenn ci julli moo tax mu far tudde ko julli loolu tegtal bu dëgër la ba noppee nag mu saxaat ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne day julli te jàngut faatihatul kitaab amatug julli am beneen hadis boo xam daa waxam ne képp ku julli te julli nga jàngut ci faatihatul kitaab julleem nga daa yées matut ñoo kon moo tax kon hadis boobu des na sukkandikoo ci ne faatiha mënta ñàkk ci ak julli tey farata la kon fi njëkkoon tàmbalee ba ci àttee ci mën a jànge mooy basmala gi bismillaahi rahmaani rahiim leeraloon na ko ci buñ tabaat mooy jëmi faatiha ci boppam moom farata la ci julli donte am na wute waaye li gën a daar nag mooy farata la ci julli comme noonu ñu ko leerale woon loolu ci basmala moom farata la ko jàpp ci julli ci waaye fi mu doon farata ci julli la ci basmala mooy kenn kuy julli ak yilimaan kenn kuy julli ak yilimaan kenn kuy julli ak yilimaan ne bu dee maamum moom du farata ci moom li tax ñu sukkandikoo nag mooy li tax ñu maali ki yoon yi jàpp loolu mooy dañoo sukkandiku hadis bi ne képp kuy julli képp koo xam ne imaam du ko jiite njàngum ilimaana mooy am njàngam ak li alquran no idaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu muy njàngal quran na ngeen ne xerawlu te déglu ko ñu ne kon déglu day war kon maamum moom jàng faatiha du farata ci moom bu dee yenn ngir yi nag ñoom li gën a daral mooy jàng faatiha farata la ci ñëpp ci kenn kuy julleeg ilimaan ak maamum mooy ku ñu jiite waaye saa ci ni ci mën a jàngataate ci faatiha mooy wala daalliin bu ko wax dañuy wax amin boobu moom dëppoo nañ ci ne bokkut ci alxuraan moom waaye nag kuy julli ndax da koy war a wax wala du ko war a wax moom nañ cee wute li tax wute gi am ci mooy daama hadis bu ne saabu ilimaan jàngi ba wax xayril maxduubi alayhim wala daalliin na ngeen wax amin ndax képp koo wax amin malaayka yi dañuy wax amin te képp koo xam ne wax gi wax amin tombe woon ak malaayka yi di ko wax ñaari wax yi tombe suñ borom dana ko jéggal li jiitu ci bàkkaaram am beneen hadis boo xam daa wax ne bu imaam waxee amin na ngeen wax amin yéen it ndax képp koo xam ne malaayka yi dañ koy waxaale te képp koo xam ne ak waxam dëppoo nag waxi malaayka ya ñu jéggal ko ay bàkkaaram waaye dëppoo nañ ne moom bokku ci alxuraan moom amin léegi li muy tekk ne dañ cee wute waaye wax ji nga xam ne jàpp nañ ne mooy gën a daar rek mooy daam ñoo xam dañoo jàppee rek ne daami maanaam allahumma istajib muy suñu borom yàlla nga nangu ñaan rek lay tekki ismu fi'l amr rek wala boog nga ne kasaalika yakun yàlla li ma ñaan gi yàlla nekk noonu am ñoo xam dañ jàpp loolu rek firi teewul am ñu ne aw tur na ci tur yàlla wax ju yom dañ moom daarut ndax tegu ci toxal gu wóor saxut itam daam ñu ko dàq moo tax wax ji gën a jàpp na moo ci gën a daar ci amin nag mooy du tur yàlla waaye daa ami maanaam yàlla nga nangu ñaan wala loolu mi ñaan yàlla nekkee noonu yi kon ni nga ko waxee ci ginnaaw bu fekkee nag yow dañuy jiite man maamum la kon booy wax ci suuf booy jàng ngir ndax bu dee ngirum Maalik la muy ngir biñ nekk ñun sëriñ bi dénkoon nga ko di ci gën a daar mooy bu imam dee yalu yow dañuy sopp nga jàng yow léegi kon boo jàng yow boo waxee wala daalliin sopp nañ nga wax amin te yàlla ko yowet bu dee dañ lay jiite muy maamu ba bu fekkee nag julli biral la nag moom bu imaam ji wax wala daalliin ci kaw moom it day wax am nañu sopp ne wax amin waaye da nga koy yàllu dañuy sopp yàllu bu dee ilmaan nag moom wute woon nañ ci ne dala wax amin buy yàllu buy béral nag ñu wóote jax buy yàllu moo nekk tisbaar yooyu dala wax amin waaye bu dee day béral nag dañ caa wóote ci ngir mi ñeen na wax amin ñeen ne déedéet jërum yu wax amin ndax ñoom bu dee ci ngirum baat liñ gën a daaral mooy amin
dañuy bëgg nga yor ko daal ñaan la te ñoom ñaan dañ ciy bëgg dañ ci taam ak biral ca kaw lool ak doonte sax hadis nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli bu waxee war daalliin daan wax amiin ca kaw nit ñi itam dañ daan wax amiin ba jàkk ji riir loolu itam sax ñu ñëw nag ci ngëneeli saar wi di fatihatul kitab saar wu bari ngëneel la doon sëkk rek ci ngëneelam tur yu bari yooyu ñu waxoon ak hadis boobu ñu waxoon hadis bi ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni séddal naa julli fekk fatiha la jublu waaye fi sa foofu turu julli la ko tudde ngir am solo gi am solo ci julli ba mel ne moom ci boppam rek muy julli ndax mënu caa ñàkk doon ngi ci doon keno kon loolu waree ni ngëneelu saar wi beneen bay te moom ñëw ci hadis boo xam ne bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubay sayidna ubay ibnu kaab yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ko ne wa tey jii danaa la jàngal saar woo xam ne wu ne mel mësta wàcc ci tawreet mësta wàcc ci injil mësta wàcc ci alxuraan jii ci boppam sax kon des jàng daanaka kon mooy saar wi gën ci saar yi te woowee mooy fatiha mooy hadis bi mu ne ko la uallimannaka suratan maa unsila fi tawrati wala fi injili wala fi alqurani misluha saar la wax ne kon saar wu rëy ngëneel la wu bari barke ak leer ak mbóor yim làmboo waaye ngir ragal muy bañ muy gudd dañuy taxaw foofu kon tayem ci suratul fatiha buñ